original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ku nekk ci réew mi xam na débiteri le mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88 ndaxte nag débiteri le mbote 1 Médina rue 11 angle 8 ñëpp ko bëgg a toppandoo ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy le mbote te moom moo créé markam gën fi safle dibi loolu dafa leer débiteri le mbote 1 méchoui sur commande grillade sur papier pigeon moo ci mën poulet moo ci mën dibi bu ñu saaf yëfam la méchoui sur commande wala possibilité vente détail dibiteri le mbote 1 Papis mu Serigne Saliou mi ngi nekk fii ci Médina rue 11 angle 8 dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la nekk ci Facebook bi di détourner clients yi gars yi wàcc leen le mbote bàyyi leen Papis borom méchoui borom dibi saaf numéro bi rek la am 77 036 50 88 wala 33 822 13 88 fii la safe. Dibiteri le mbote, on est ensemble, ça bouge pas. Naar Fall. maa ngi nii de baax na. maa ngi lay ziar. siyaar naa la Alaaji. ñu ngi lay delloo ziar Naar Fall. tey nga ñëw sa ëppoon peresu xarit laay wax Alaaji Mbacke Faye tey ban yëg-yëg nga am. waaye santaar yàlla rek Mbacke comme li may wax rek moog ñii ñoo yam ci man dañoo bokk luñ mën di séddoo muy Serigne Touba sama diggante ñoom du tay démb la parce que bi may ànd ak ñoom boobu yëpp amul yàlla boole ma ak ñoom ñoo bokkoon benn daayira ma nekkandoo woon ak ñoom nag même bu dul dara sax mu nekkandoo ak ñoom ci sport beeg lépp daan ànd ak ñoom di dem fépp muy ñoom ñii ñëpp ñoon Mbacke Pape Socé fii laa defee presque sama lépp bi ma jógee Touba xam nga kenn mësuma cee def lu ma naqari ñu jël ma nag teg ma foo xamante ni sama place la. comprendre nga mooy waral tey bu ñu xewlee man mënu ma def lu dul déplacé wu ñëw. xam nga ñëw di féliciter Pape Socé mi ci ndam lu rëy li nga xam ne moom la jógee di ko ñaanal yàlla defal ko ay ndami ndam gis nga àdduna lu waay muñ mu jeex. tey jii nii tey lambam ñu ngi koy ñaanal yàlla li des ci kaliram yàlla na lépp neex ci barke Seydina Mohamed parce que jàmbaar la ndaanaan la bërekat la ñun xam nañ ci dara parce que ñun ak moom ñoo nekkoon te ku ñeme entraînement la bu fekkee ne jom ak fulla ak ngor rek mooy maye ndam ci kàttanu yàlla li des ci kanamam yàlla dina ko ci suturaal baax a baax ñaanal sama doom nday vie top ak Tafa Ndiaye bi xam nga Boy Sine di taalibi Serigne Saliou sama waay la. dafa am lu ndaw lu ma si bëgg a sànni damay toog sama dernier jour combat daf may woo ne ma làmb ji nii lay demee mu doon nag suñu complicité mu doon nit ku baax nag lépp lu mu la wax rek dafa dëggu si moom du wax lu dëggul si moom parce que comme lu mu wax rek ñun ñëpp ñoo fi nekkandoo mu rafet trop nag àdduna nag nit ku nekk sa destin la yàlla mooy maye moom nag yàlla lu mu ko may ñun nangul nañ ko yàlla na gën a sax ca kanam xam-xam bi gën a yokku waaw kontaan nañ si nag. ayca ban yëg-yëg nga am ci seede bi nga xamante ni Pape Socé def na ko. waaw dafa doon nit ku baax rek xam nga yàlla moom xol lay fay xolam moo rafet rek parce que jullit moom buy seere ci moromu jullitam lu rafet loolu xol bu rafet rek moo ko mën parce que amaana tey nit ki mën nga xam ci moom yenn yi sax te doo ko seeral lu rafet am na ñoo xam ne lu ñaaw rek la ñuy xool ci nit am ñoo xam ne lu rafet rek la ñuy xool ci nit bu defee lu ñaaw sax ñu ngi koy xoolal lu rafet di ko waxal dafa am ñu yàlla bindee noonu moom daa bokk ci ñooñu ba pare xam nga gars yi ay Baay Faal lañ comme ni ñu ko waxee rek man ak ñoom dafa yàgg te dara ñaawul tey boo gisee ma taal sama oto ñëw parce que ne dama ko dund ak ñoom su ñaawoon du ma fi ñëw ba pare dañ ma boole ci seen bopp nag xam nga comme ni mu ko waxee sànq rek nangu li yàlla def parce que kenn ku ne ak li la yàlla cërale ñii yàlla da leen may alal ñii yàlla may leen oto ñii yàlla may leen ay kër xam nga nit yor na oto sax te amul gasoil bu mu ci def nit yor na téléphone bu cher te amul crédit xam nga kenn ku ne ak li ko yàlla cërale ñun nag li ñu def nii tànnaluñ ko suñu bopp yàlla suñu borom bi la neex mu def ko ci ñun xam nga buñ doon may suñu bopp dañuy dem jéem a toog place Sëñ Mountakha wala place président Diomaye waaw mais mayuñu suñu bopp yàlla suñu borom moo xool lu ko neex mu def ko ci ñun ñu koy santewaat yàlla rek. macha allah Mbacke Faye jëm bis war a bëre ki nga xamante ne mooy Reum le 18 combat boobu fan la toll saa Touba. waaw dañ ko ci ñaanal yàlla mi nga xam ne dara taw ko comme niñ ko daan ñaanalee rek yàlla suturaalaat ko may ko ci ndam bu baax a baax incha allahu rabi te rafet nañ ci njort ñu ngi koy ñaanal yàlla comme niñ ko daan defee te am nañ yaakaar ne incha allahu rabi yàlla dina ko defal ndam bu soobee yàlla incha allah. am na solo mais depuis ba Tapha Tine ak Balla Gaye defee face to face ba léegi gisante wuñ ci maag yow nan nga gisee face to face su Balla Gaye 2 ak Tapha Tine.
waaw dañoo dekkalaat làmb rek parce que tey làmb jooju am na ñu bëri ñoo xamante ni tey amuñu woon amour ci làmb jooju mais seen face to face boobu tey moo tax ñu bëri am ci amour am yàkkamti bis bi. tey ñu bëri dañ doon wax naan loolu du combat lii combat la mais biñ defee jàkkaarloo ñoom ñaar ñu bëri yàkkamti nañ combat bi jot bañ dem seeraane ko loolu itam dafa am leneen lu mu defaat ci làmb ji. loo gisee Tapha Tine. waaw mi ngi ci li mu war a nekk ànd ak ay mbokkam. xam nga wax dëgg yàlla man daal li may def mooy ñaanal promoteur bi tëgg làmb ji. ak ñaari mbëri yàlla defal leen jàmm. ba bis ba deretu bawol bi mu ngi yëngu ba tey. waaw mais ñun ay bawol lañ comme ni ñu ko waxee rek dëkkuñu feneen fu dul bawol. waaw mais tamit. mais Liss Ndiago Zoss taxaw ban jàngat la ci Sa Touba. Liss Ndiago Zoss. loolu yaa ma ko wax yëgu ma ko de. taxaw na de Albourakh event. waaw mais xam nga Zoss moom tey comme li ñu wax rek comme que grand contre petit la ñu wax. moom foofu la toll dafa toll ci may booy sens. mais nag booy boo leen may sens da ngay def comme ni Zarko ak Mour di def mooy liggéey lu wér parce que booy itam kafuñu da ngay liggéey lu wér ay négocier daanu leen quoi. mais dafa jël combat bi coow li bëri ay booy parcelles yu bëri ne Zoss warul woon jël Liss Ndiago parce que am na fi ay ñoo xamante ni ñoom la war a bëreel. mais moom nag moo xam dépense këram nag booy ñu koy tere ñëpp kenn du ne ko nag sëñ bi jàppal ci lii de Zoss fi mu toll ci làmb tollatul fu muy toogee di xaar parce que bu toogee amul combat kan moo koy jox. mais tamit nañ bàyyi yooyu kenn ku ne sa wërsëg ngay jël loolu la rek. am na solo Pokola bëre ak Liss Ndiago yàlla may ko ndam ñu bëri na Pokola Talfa. waaw lamb ay lamb la lamb jànq yoo xam ne buñ bëri tey dañuy bëree suba ñaari mbër lañ yoo xamante ni ay mbëri gox lañ te ñi leen yaakaar dañoo bëri te xale yi dañ leen a gëm dañ leen a bëgg. comprendre nga pour man sax seen daje teel na heure bi man. teel na mais combat boobu li ko gars yi di wax dafa bari. dafa teel quoi pour man. parce que ci lu ñuy gën a dem ci kanam ñoom ñaar di ramper seen kase bi di gën a yokku coow li di gën a bëri comprendre nga baax ma la wax nii lamb ji di gën a neex ñuy gën a màgg ci lamb ñoom ñaar waaw vraiment. am na solo kontaan na ñoo gën a kontaan di sant yàlla bu baax a baax di santaat ñëpp rek jërëjëf. ma nga noonu. sa digganteeg Sa Touba. waaw Sa Touba nekk na koo xamante ne maanaam mën naa suñu Touba moo ñu boole ma ak moom muy taalibe boo xamante ne maamam du làmb dafa yàgg waaw sama mbokk taalibe la xam nga ñoo bokk dëkk Touba mu ñëwaat nekk parce que ñu doog bokkaat nekk sama combat mu ciy daj loo xamante ne xam nga nit ku baax daal waaw nit ñëpp la ku baax a ngi nii barke suñu Touba. taxawaay bi nga xamante ne am na ko fii ci biir parcelle di taxawu mbëru parcelles yi. waaw loolu duñ koy rafetlu mbëru parcelles yëpp koy rafetlu Sa Touba xamewul ku ndaw ak ku mag xamewul Modou Lo xamewul keneen gis nga ni muy ñëwee sonn si bésu Mbacke bu subaa noonu demee sonn si bésu keneen ak keneen ak keneen ak keneen kon koo xama li gën a baax yi mooy ki nga xamante ne amul xaaj ak seen te Sa Touba loo xewle sama combat yi tëdd ba 4 heures du matin mu woo ma téléphone ne ma jugal def lii ak lii ak lii xam nga maanaam ki nga xamante ne da lay ñaanal pare yéene la dafa garaaw ñaanal di la ñaan barke Sëñ Touba Mbacke noonu la demee nag solo kontaan waaw ñoo lay gën a kontaan baax a baax siyaar naa la te la siyaar tey lan nga ñu mën a wax ci Sa Touba en tant que doomu parcelle di supporter mbëri parcelle. Sa Touba di la wax ci moom li may wax ci moom bari na Sa Touba daa rampe Sa Touba bi muy nekk ndaw boobu avant muy doon sëriñ dañ doon ànd ak moom Modou loolu yàgg muy dem di jël ay bagages ak affaire yooyu noonu biir koñ ba te nag dafa amoon fit même si football yéen xam nga bëri rek moo gën a siiw ndax moom même nawetaan dañ ko doon jox ay bagages yoo xam ne dañuy dem da koy laala nit wala da koy yeggal nit te gars yi bëri amuñoon fitu dem dañ ko doon dem am na boo xamante ne nga baal ma bëgguma koon wax sax am na boo xam ne dafa dem ba noonu gars yi sëkkatoo ko di ko dóor groupe bu personne billaahi nawetaan loolu si nawetaan nii ma si jant bi groupe bu personne ñëpp daw après noonu ba dem ba mu rëcc si génn maanaam dafa teel a am benn fit boo xamante ne maanaam si lu muy def benn ngëm-ngëm la ciy demee ak benn force maanaam lii nii dama koy jëli maa ko moom dama koy jëli moom noonu lay doxee. kon li mu naan ndam jaral na ma lu ne loolu dëgg la. loolu dëgg la ci moom nekkul loo xamante ne luy tursi la wala loo xamante ne dafay neex rek ma ne Sa Touba damay wax lii pour mu non su amuloon tamit dama naan la yii Sa Touba néew parce que dama dëkk ak moom avant muy doon lii dañoo fekkee lépp ñun ñii dëkk biir interdit xam lépp ñu teg ci suñu kanam bu doon keneen mën na jël loo xam ne da ko inventé wala da cee bëgg non man dama fekkee lépp xam lépp si gaa yëpp si Modou Lo si Sa Touba si Mbacke Faye mbër yi nekk parcelle yëpp képp kuy jund aar mooy looy def xam naa ci yow lu bari. yaay parcelle. man maay kiriku Sénégal borom Afrika ñambate borom Afrika bi mbate boo jàppatee ku baax bu ko bàyyi da nga koy fësan wala mu dem bala man maa nekk nii gars yi man la ñuy bëggee. yow la xale yi bëgg. man la xale yi di wër. yow la réew mi bëgg. réew mi ñu ngi blessé lii chaque jour ma gaañ leen. wóor na alxuraan boo ma seesee nga déglu pire te dootoo ko defati ma wax la ay mbax. barki si goreel rek nga seesi moom ma wax la mbax nga. damay ñëw goreel dégg faaw ma ñëw. 78
157 35 50 mooy sama numéro ba mu wooyee. dégg ko joxe en direct laa la koy kalagin daa am ñu koy yittewoo ba léegi ñu ma koy laaj mënu ma leen ko jox ma gore rek tey bëggal ko fan si yeeg ñi nga xam ne ñu muy bëgg a sees si mënuñu ma sees si ma xat torop waaye tey baaxee naa leen numéro bi. dégg naa yaa téye bësu parcelle bi. non bësu parcelle bi nii essay nii maa ngi ñaan yàlla musal ma si cat ak làmmin parce que yàgg naa ko téye bës bi du nekkul lu may ndamoo wala li may wër sama koñ boo gisee sax maire yi paa yi dañ may wër. ci looy yëngu da ngay tëgg sabar. mën xoolal ndey Sall damaa mën sabar tëggu ma damaa mën fubalu ma damaa mën a bëréew ma maanaam aar mu. da ngaa mën sabar tëggu ma. mën a fubal bongo ma mën a waxu ma mën a woyu ma li ma boole si aar moo sakkan barki si li ma la wax nii nag doo ko gëm mais bu dee gaay bu dee gis xam ne am na lu ne ci yow. bu fees dell talent bu fees dell. loo ñuy may. lu ma leen a may. demal ba ñëw ma dencal la nga naa ma la not laa la dencal robina mbax. robina mbax du ma ko yeggali. robina mbax jox la. tey daal à suivre. tey à suivre je suis là. bon Pape Socé nga ne. ma ne. ginnaaw buñ sante yàlla. di julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñuy ñaari waajur. hymne national. waaw di sant sama gaa yëpp. ak booy yi ñu taxawal fii nii di ñaanal sama doomu ndey Mbacke yàlla na ko yàlla may ndam bu 7-8 bu amul benn werante ak mbër Rock Énergie des ñëpp instant yi nii keroog man maa doon bëreeg Ndiaye Diène maa ko fekkee. maa ko dóor mu 5 waaw. su ne Ouzin. Pokola man. laa soxla Jacob Balde Luis Ndiago Mor Kankang Ndigal. li ci wax yëpp amul bu ci sedd. nga ne. li ci wax yëpp amul bu sedd. man damay indi lu sedd man damay def lu sedd wala. daa tàng ni ñoom. non dama tàng ni ñoom ñooñu ku ma si munul munoo ma instant yi nag loolu moo ma teree jël avance ñoom laay déglu. ñu ngi lay wax yeneen adversaire mais bëggoo leen. bugguma leen foog ma bëre làmb ju métti encore. yow loolu Sa Touba de. nga ne Sa Touba moom tamit suñu nit la rek te ñu yàgg ak moom Sa Touba man moom suñu ànd histoire la. dama musoon am suñu benn kilifa boo xam ne ni man dam fa daan dem moom musuma fa fekk nag mais kilifa boobu léegi gaañu na yàlla na ko yàlla xare àjjana. billaahi wallaahi ak lu des sama carrière Touba la woon paa bi na ma fils ma ne ko mu ne ma gis nga Aliou moom Aliou sax la ko daan wax na ma gis nga Aliou mi bis dina ñëw dina ñaan te dina doon ñaankat bu mag te paa boobu lu mu la wax du deñ wax dëgg yàlla barki rasulillahi man paa bi moo ma ko wax moo tax ba mu amee man bettu ma dina bett nag ñu bëri dina bett nit ñu bëri nag man waxuma pour sexal ko lem wala mu seex ñun ñoo nekkoon Rock Énergie mbër la woon comme ñun mais xaw ma nag lan moo tax paa bi wax ko te man nag loolu gis naa ko waaw di ko ñaanal nag xam-xam bi gën a yokku suñu xarit la suñu doomu ndey la bis bu ñu am dinañ ñu woo ne ñu defal ni defal naa bu dul dara sax mus na bëre am na expérience bi waaw ba si kanam kontaan nañ ci rang Pape Socé